waaw. Assane Diouf magistrat bi ko jàpp daa war a xaru ji loolu mooy wane ne ni laar dëgg la xamul dara ci li muy def waaw jàpp nit ci benn affaire rek atte ko ba tëj ko toogaat ba mu yàgg nga dajay waat ak vidéo ba woowaat ko di ko ci attewaat loolu mooy wane ne yow xamoo sax li ngay def waaw te dinañ ñéeg nag ba téye ko ci kaso bi boo moytuwul fii ne duñ génn pardonné wu ko xam ne juum nañ dañ fiy nekk di jéem a wëriwaat luñ ko jàppe mooy réew mi moom ak loo ci mën a dégg rek mooy dafa nekkatul ci yoon parce que man dama am sama rak bi affaire événement mars yi amee ma dem ñu ne ma dañ koo jàpp ma toog ba ay 17 heures ma dem ci bureau Baara Sankaré di ko seet ma ne ko dañoo jàpp sama rak man booba maa ngi jàpp ne xam nga Macky Sall moo fi indi jàpp nit ci manifestation déféré ko waaw moo ko fi indi de Idrissa Seck mii ak ñoom Déthié Fall ak ñoom Thierno Bocoum ñoom lañ jàppoon bis bi ñuy def événement mars yi événement bi ñuy wate parrainage bi ñu koy wate ñoom ñëpp dañ leen a jàppoon manifestation politicien bu ñu ci jàppal amut mais da ngay yendu bu manifestation bi jeexee ba ñëpp dem ñu bàyyi la nga ñibbi Macky Sall nag léegi moo ci boolee moom déféré la au lieu mu yóbbu la franc ganaderie yóbbu wàlla instruction pour nga am 6 mois ci kaso bi ma dem di ko jëli defe ne maanaam comme ngoon bu jotee rek da nga koy bàyyi mun ñu ne ma non kii dañ koy téye ma ne leen pour lan ñu ne ma non dañ koy téye daal parce que dafa bokk ci manifestation ma ne ko nit kuy manifester wu ngeen bëgg koo jàpp nii tëj ko déféré mu ne waaw ma ne ko ah baax na yóbbu leen waaye mu ne ma non dañ koy téye booy yi lii ma ne ko sa waay ma dem ci booy bi di ko may xaalis ak di ko xool ne ko ñëwoon naa fi booy bi xam nga lu ma wax xam nga ñoom ñi nga yaakaar ne buñ ko tëjee fitnaal ko booy bi day ragal bàyyi xam nga booy bi ci kanamu police yi xam nga lu ma wax waxal nit ñi nañ génn sëñ bi boo génnee defal déclaration nga wax gars yi ñu génn ñii li ñu nekkee ci réew mi dafa yomb te mi ngi ci biir kaso bi mi ngi ci biir girij bi taxaw xam nga loolu da lay wan ne ñii yow li nga yaakaar ak li nekk bokkul mooy da nga foog ne booy yi boo leen jàppee rek am nañ problème fekk booy yi faale wuñu loolu dégg nga ma laaj ko ma ne gendarme bi waa yow mu ne ma non dañ koy téye quoi dañ leen di téye ma ne ko waaye du ngeen ko togg du ngeen ko rey togg ko mu ne ma waa ma ne kon téye la ndax man booy bi xam naa ne njariñ lu ëpp bu ma yeewoo danaa ko seen mu jéggi télé bi dem jënd mburoog ton ñëwaat nekk ci Facebook bi man loolu laa ko xamee defut dara boo ko téyee fii daanaka da ngeen di sonal seen bopp parce que xam naa ne nit koo xam ne defut dara nga jàpp ko jël ay garde mu taxaw ngay taal bu làmp muy saw ci sa douche bi ak di fa tuur dugub dégg nga ma te buñ feesee yaa koy ŋacc buy dem ci oto bi yaa koy garde dugal ko ci oto bu lekk jotee nga jox ko mu lekk boo paree defeere ko yóbbu ko ci juge boo xam ne ay millions lañ koy fay nga dij juge bi ci banc mu toog di jël 1 minute ci temps di wax ak booy boo xam ne defut lu dul doon manifester ma ne ko yéen man bu ngeen téyee sama rakk danaa ci perte waaye bu ngeen ko yéen itam di ngeen ci perte ay milliards de nga xam naa ne booy buy manifester wu donc nga jël ko dugal rëbës di garder di ko bindal ay PV ah sëñ bi ay audition foo ah procureur jóg juge jóg ah garde pénitentiaire yi taxaw administration pénitentiaire taxaw ñëpp taxaw ci lan benn booy bu doon manifester nga xam ne benn délit la am mooy dama doon manifester taxaw kese nga mën cee déplacer ab juge boo xam ne dafa jàng ba ne xar mën na ko jël leen ah mais problème bi rek mooy réew mi li nga wax léegi man dugg naa ci benn Facebook barki dem boo xam ne dama ko liir benn ñi tudd sama tur ne man yoon mi ngi may topp bi ma ko gisee ma daal di dugg ci commentaire yi fekk yàlla sax def na kuy liggéey ci wàllu yoon laa àndaloon sama oto ci àttekat yi la bokk ma ne ko teel maa ko gën a mën a liir ndax xam nga ay daggi saaga ba mën naa ko liir waaye damaa ko tey ma jox ko ne ko liiral ma sawaay di liir naan waaw kii da nee na moom bu ñu la jàppee day maye sabar dafa yàkkamti ñu jàpp la kii naan Cheikh Bara Ndiaye mii la ñu war a gën a gaaw a jàpp ñi ñu jàpp ñëpp kii moo ci gën a farataw waa kii lu muy def ci bitti ba tey kii moom da ngeen ko war a gaaw jàpp waaye ngeen bàyyi ko muy nekk fi ci télé yi di wax rek maanaam waa APR daal waaw ñii naan yii kii moom bu ngeen ko jàppee moom da ngeen ñu defal loo xam ne nii moom danañ sant yàlla moom maanaam ma toog di ko xool rek
mu liiral ma ko ba mu yegg kooku ab attekat la ci réew mii la day atte ñooy sama nit la mu pare ma ne ko lu ñu wax mu ne moo xam ne lépp ma ne ko waa léegi gis nga ñii esprit bi ñu am mooy néewuñu def na délit sàngam néewuñu wax na délit sàngam maanaam àndut ak Macky Sall lu ngeen di xaar ci jàpp ko maanaam waxuñu procureur yow léegi looy lu tax maanaam nit dof nday dafa gor nit wala dafa yor jaasi de lu tax ngay jàppoo ko waxuñu loolu de ni muy contrer Macky Sall lu procureur di xaar ci defeere ko ma ne ko yow sama xaritu juge boobu ma ne ko waa yow xanaa yéen juge yi bi ngeen di juddu seen bàyyi di leen jàngal pour régler problème yi APR ko taxoon a jóg mu ne déedéet ma ne ko ñii di bind lii de moom li ñu yaakaar mooy yéen bi leen seen bàyyi di fayal ngeen di jàng pour ñoom bu ñu amee problème politique ngeen régler ko la maanaam waa APR moom li ñu gëm mooy juge yi nekk fii ñoom Amadou Diouf ak ñoom Bakhoum ñoom ñoo yaakaar na ay juge lañ mais waa APR ñoom dañoo yaakaar na ñoom dañu leen a former uniquement pour ñoom ñuy régler problème politique u APR yi parce que loolu lañ miin kuñ xulool ñu jàpp la nga tëj ku leen sonal ci plateau yi ñu jàpp la ah ku deful dara ñoom ñi lay jàpp xam nañ ne defoo waa APR xam nañ ne defoo yow xam nga ne defoo mais da ngaa àndut ak Macky Sall mooy délit bi dégg nga man nag li may wax mooy am réew man su ma fi nekkee dem ba Modou Lo ak Balla Gaye di bëre ma bëgg Modou Lo waaye ñemewu ma koo wax nga xam ne ñemewu maa wax Modou Lo laa faral dama ko ñemewu wala sëñ Touba ak El Hadj Malick nekk fi ma bëgg sëñ Touba waaye ñemewu maa wax ne man sëñ Touba laa àndal ma àgg foofu wala ma àgg ci Macky Sall ak Ousmane Sonko ma bëgg Sonko waaye ñemewu ma man ne Sonko laa àndal su ma ci yegsee man jaay leen ma ñun ma jaayee xaalis bi ngeen def ko ci Pastef wala ngeen jënd ko ay kaamin def ko ci jàkka yi waaye dund gu amatu solo moom laa am kon man su ma demee man ba mën a nekk ci réew mi man gis lu ma bëgg a tànn man ñemewu ma jaam laa man loolu rek laay daw ci sama àdduna parce que xam nga la moo tax yow ku la andiloon ab jaam ne la Cheikh Talif mi jël naa ko sab jaama yaa ko moom da nga koy lekk da nga koy naan da nga koy rendi da nga koy loo koy def doo ko gas suul xam nga loo koy def comme que Cheikh Talif sab jaam la mooy da ngay dindi bëgg-bëgg Cheikh Talif yow jël say bëgg-bëgg jox ko nga xam ne Cheikh moom ci say bëgg-bëgg la nekk waa APR nag li ñuy woote mooy nit ñi doon seeni jaam parce que Sonko ak Macky Sall fi nekk ak ñeneen ñoom tànn nañ Macky Sall mooy seen njiit bay ànd ak moom ba noppi ne keneen ku tànn keneen ñu ne ko lu tax nga tànn ko bëgg ñoom tànn gi ñu tànn Macky Sall ñu jël loolu jox la ko nga tànn Macky Sall comme ñoom ñoo ko tànn su boobaa nun danoo nekk ay jaam te nag nun bàyyi mënta gore maam gore ñun ñu ñëw di nekki jaam loolu du am ci àdduna il faut nu bàyyi nit ñi ñuy tànn il faut justice tamit xam ne bureau juge saa bu fa politique duggee si justice ba moom jaar na ca fenêtre ba daw politique ak juge politique ak dëgg duñ ànd ci kanamu juge ñoom ñoo war a arrêté dossier politique yi arrêté ñii nit ñi di ñaawee njort ci nekk Assane Diouf nga di ko jàpp ci même semaine Dof Nday nekk ci réew mi man ne dañ ne ma woon du dëgg ma woo sama xarit mu ne ma dëgg la jàpp nañ yaa ma wax léegi ne kenn jàpp kon ba ko bu réew maa ngoog ndax na waaw yàlla nañu yàlla may jàmm may ñu salaam may ñu xaafiya te saxal ci sunu xol imaanu billahi ak bëgg yàlla ak wekk yàlla gu wér te nangu koo jàmm te respecté loo ñu diineem jeeg loi yi mu ëmb te may ñu cër ku sawar ci jaamu ko te fonk loo ñu suñuy mag ak suñu aada yi réew ak li baax ci réew mi te yàlla may ñu xolu ñuy xeex képp kuy xeex réew mi te am fit bu dëgër ci jàmmaarloog lépp lu aw fen te am dëgër laa yu mën a topp dëgg ñu koy ñaan yàlla mu may ñu ko bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw damaa yaakaar daa ragal koor rek damaa yaakaar daa ragal koor rek waaw waaw yaakaar daal daa ragal koor rek waaye na xalaat xam naa ne du ko fi ne xalaat moom réew mi moom koo gis muy wax xalaatam néew fi ñun ñëpp demi xalaat la ñuy wax waaw